salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal di sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontante ci dugg foo xam ne que këru royukaay la dugg foo xam ne que këru Pastef la dugg foo xam ne que këru diine la fii ñi ngi fi màggal ndax heure boo fësalee ku jar a fësal yaa ngi yokk lu baax heure boo fësalee lu jarut a fësal yaa ngi wàññi lu baax te Tektal TV nag ñëwul ngir wàññi lu baax mais dafa ñëw ngir yokk lu baax kon képp koo xam ne que royukaay nga rek ci réew mi dinañ la fekk ba fa nga nekk wane ci li nga nekk ngir ña nga xam ne que ñi ngi jël ay xaalis ak yooyu di ko yóbbu ca Grand Théâtre di fésal lu bon ñun lu baax lan am pour moom lañ mën a fésal ñi ngi ñëw fii ci ku ni wax kër Sëriñ Amadou Diop sëñ Amadou Diop bokk ci waa Kajoor di taalibe sëñ Abdoulaat di ñaan yàlla defal ko mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak njabootam ba passeefam ci yoon wi yàlla mën ci def lu mu am ci lu kawe njortam doon tamit koo xam na que li wër Kër Matar Diop xarañ yépp xam nañ mooy kan bu baax a baax ci passeefam te dafa def loo xam ne que lu jara roy la ndax dafa ubbi jumaa je ka cay jiite imaam Aliou Diop nekk fa Alaaji Bàcc Diop di jiite imam Aliou Diop di def bayaan bi mu doon loo xam ne que jumaa ju defi at la te li fi jullee ci mbooloo sax defe na àttanatu ko kon ku mel noonu bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon du defaraat toogaayam ndax lan mi ngi ci yoon wu baax yàlla na ko ci nit ñi gën a roy te yéeneem mu gën a àgg bu baax a baax kii di sëñ Amadou Diop nag balaa ñu ñëw ci moom dina ñëw ci kii di ñuy wax Alaaji Massamba Diop di sun xalif nekk fii ci Dakar nekk ci Dakar villa numéro 60 ci Derklé doon koo xam ne que tamit lu baax rek la ko ñëpp xamee ci réew mi foo ko gisee mi ngi kaas loo xam ne que jar naa kaas wala tamit mi ngi fésal loo xam ne que jar naa fésal Alaaji Massamba Diop ñëw fii fekk la ci biir jumaa joo xam ne que mi ngi fii ci Touba ci màggal ñu nekk ci màggal muy jotaay lu baax loolu mën a wax ci bisu màggal ak loolu mën a wax ci borom Pastef bii di ci sëñ Amadou Diop ak seen diggante. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaat. li ma leen mën a wax day mën a ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dani faskuruni uskurkum waskuru lii wala takfuruni waaw waaye yéen doomu aadama ni ngeen ma sant man yàlla ca bañ maa xarab te bari na koo xam ne mi ngi xarab yàlla ceegu ko ahmadu ma mu nag ñu tax jóg jafe na ma lool waaye su ma ko mën fi fooy dama koy def daf nu siggil yow mi ngay wax sax yow dese am nga des lu umpale ndax kii maamam moom la Sëriñ Tuubaa jëkk am ci turandoo kii ku ñuy wax Moor Njaga Digéen moo jur maamam bokk ak sëñ Bamba Xariñ sëñ Bamba Xariñ moom wax nañ ni sëñ Modou Moussa Kéré may dem màkk 4 heures dana ma yéen da war ngeen sant yàlla ndax yii de sëñ Modou Moussa neen seen maam moo ko jëkk a def sëñ Tuubaa moo ko jëkk a tàll ay loxo moo ko jëkk a tudde aw tur sëñ Tuubaa Kéré ba nga ko xaloon maam Moor Njaga Digéen mu ne ko néew ma yaa ko jëkk a def de waaye sama nopp bi yaa ko jëkk a dugal am mel na mag mu ne ku la wax sëñ Tuubaa ba noppi ne sëñ Tuubaa ne xel gànt waxu ko bu ko ne woon yaa ko jëkk a def kon mën naa am na ko defoon ci waxu ko waaye dana ko yaa ko jëkk a dugal sama nopp bii kii maamam moom la jëkk a am ci tur moom sëñ Tuubaa jëkk am ci turandoo kon nag bu dikkee fii ci Tuubaa jëf ci jëf ji mu jëf nag ci lépp di lislaami kese ñu xam ko bu yàgg it nag ak way jëru mu baax sama yaay Aline Diop jur xale bii toog ñu bokk lépp muy Nogoy Diop bu ñëwee ci bis bii tombeek bis bii di bisub teraanga at mu jot daaw teraanga ji fii laa ko gisoon boo yëgoon sax nga jël ko nag yeeg xar yi yëpp ak lu baax la muy def tax moroom yi mën a nekk leneen moom mu nekk ci yoon wi mu nekk yaay yooyu li si na amanoo wax nañ ne ci alxuraan daan na ci juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñett xëy na benn moo ci nekk yaay yooyu li si na amanoo aminoo waaye lii mu nekk yàlla na ko ci yàlla saxal te incha allah yàlla da ko ci saxal ndax olof nee na ron saru ne plus sañu xor waaye du ko tax a maas a guerre kon Ahmadou ñu ngi lay ñaanal bis bii nga xam ne yow li ci sëriñ bis ndég la yaa ngi ci teg sa tànk ak lépp la mu santaane ak saw askan wi nga xamante ni ñoom nga bokk ñëpp ak say rakk yeeg sa mag yi ñu ngi leen di ñaanal xéewal goo xam ne dootu doog mukk la ba ngeen di fekk dugg ci àjjana ju kawe ja kon
màggal yow kii kon daal moom sëñ Amadou Diop royukaay la ci màggal. nattukaay la dañ ne waaw royukaay la waaye du nattukaay baat la bu gàtt boo xam ne ëmb na lépp looy wax ci nit boo ko waxee nit diw royukaay la waaye du nattukaay bi sëñ Aadi Ture nelawee sëñ kii xam nga al balaaxa dafa am moo tax sëñ Tuubaa ma nga ci nax ji wa kullu ma xàll bi iktifaa yi xayrun min al kasiri sil ana lépp lu gàtt doy moo gën lu gudd ca borom coono dane kii day Sénégal gépp a ko ñàkk l'islam bépp a ko ñàkk waaye nag moom royukaay la waaye du nattukaay loo mën a bind ci àdduna bépp nit mën a génn kooku moom royukaay la waaye du nattukaay ndax nun bañ ko xamee yàgg na 58 muy xale bu tuuti kër googu démb laa fa jaar ma ne ko xool sa taw ne Aldine Karim gi rek way jërëm bi noonu la meloon ak wu jigéenoo yépp nag kon moom royukaay la waaye du nattukaay kon màggal gii muy def nag sëñ Tuubaa moo ko digle woon nag na mu ko digle woon nag doon bokkut ak woote wu ko woon 1912 daa la ñibbisi woon jóge ci géej gi 1853 la sëñ Tuubaa gën a àdduna ba 1995 ñu jël ko yóbbu ko ci géej gi juróom-ñetti at yi manqué tuuti ba mu ñëwee 1902 la santaane ne maa ngi ma sant la yàlla donte sax man xeeb naa ci sama bopp li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lu lay man ci sa kër loo mën nga di ko def ba mu tàmbalee loola 1902 moom sëñ Touba ba 1927 ci la nelaw ñu bis Touba gii 1927 ba 45 sëñ Modou Moussa nekk fi fukki at ak juróom-ñett noonu la koy doxalee 1945 sëñ Fallou nekk fi xalifa ba 46 ci la woote waaye la responsable bi dëgg-dëgg boobu liggéey jumaa ji moo waral mu woote ko woon moom foofu la màggal gii commencé Ahmadou bi nag dikk di ci def jëf ju rëy yii te sell ndax jëf nag lu rëy rëyit ci sell amul njariñ waaye da ko booleeg sell moom kon ñu ngi koy ñaanal fan nu gudd ak wér te it mu yàgg taxawaay bi mu yàgg koo taxawee ak njaboot ko maam Tamsir Masamba Kokki moom nag nee naa la mook maam ma say bi jur jëmm ji ñoo bokk benn way jur moo ki sama jur sama yaay ñoo bokk benn way jur moom maam Mbay Aada ñoo bokk benn way jur moom nga xam ne it seen dëkk boobu juróom-ñaari téeméeri at yu topp léegi léegi ma juróomi téeméeri alxuraan na nga fay tàkk buur yi bu ñuy dem ci may maamam na leen ñaanal leen ma ñu ñaanal ko mu abal leen ay fetal ñaanal ko ma sàmba dag boog kang foori sonko ba ñonko be booke moo jur njaga diggéen nag moo jur tam seen ma sàmba kooku ni jur sëñ Aliou Diop sëñ Aliou jur kii waaw bu fekkee am waaw loolu waaw kon ñu tëj ko waaw dama jox sëñ Cheikh Jigal ñoom ñi ñëpp ñu wax waaw kii fi teg yëpp it nag nga xam ne bu dee ilimaan ji nee naa leen fii Touba gii de man den xam naa ndaxte nag dox naa as lëf yër as lëf fekk as lëf ndax ku fi mas nekk xalifa rek xalifa suñu Touba maag yow sëñ Modou sax nekk nañ fukki at ak ñaar sëñ Fallu fanweeri at ak nangam sëñ Abdoulaat sëñ Abdoulaat at mu manqué sëñ Abdoulaat waaw sëñ Abdoulaat ñaar fukki at ak nangam ñett sëñ Abdou Xaadir at mu manqué sëñ Saaliwu fukki at ak juróom-ñaar sëñ Baara fanweeri weer ñaari at ak genn wàll sëñ Cheikh Mati lay mii juróom-ñaari at ak juróom-ñaari ba ci xalifa bii te ma gàttal li mu yër as lëf fekk as lëf dox as lëf kon lii ma leen di wax lu wér la Sëriñ Tuubaa moom lépp lu koy tudd ca melul nii Ahmad def rek na la wóor ne sëñ Tuubaa waxu ko te bari nañ koy waxal nag junniy wax junniy def sëñ Tuubaa santaane ko waxu ko nag moom sëñ Tuubaa lu lislaam bu sell génn rek génn na ca doy na ñetti exemple rek képp doy na nit nag dafa dem ba yàlla sàkk ko nga xamante ni lu yàlla bind doomu aadama da koy jëriñoo giléem ak tukkal bi ko alxuraan di wax giléem yàlla da cee def sekkare boo xamee giléem du sonn du tële doo jox lekk doo jox naan ñaari weer moom dong lañu xam rab ko man moo tax yàlla xooli bind giléem liñ ci mën a xam rek lañ mën a xam ndax adduna kat ku dikk rek sa adduna tukki ñëw ku dee sa adduna tukki na waaye adduna bi jant bi sa juróomi milliards ci at dañ xam yàlla na li ma leen dal day am de bu leen gaatu de man kat yàlla benn bis seen benn bis junni at la ci man ci at yi ñuy lim juróomi milliards yi at ku dugg ci amee da nga fi amaat fi lu ko ëpp mën na ko ëpp sax yàlla rek a xam
boo dikkee àdduna daal sa àdduna ñëw na boo génnee àdduna sa àdduna tukki na jant bii nga gis loolu dana ko fi amaat yàlla ñett exemple yi doy na sëñ Tuubaa géej gi fi gën a xóot dañ ni ci géej àdduna juróomi xaaj la wala ñeent ñett yëpp ndox la leen bi rek lañ ko dëkkee ca géej googu li muy yaatu yaatu suufa ko lal ca géej gi am na fu gën a xóot ñeent fukki kilomètres ak benn la 41 kilomètres dara looy bëgg da ngaa xamul li ngay bëgg 41 kilomètres mooy gën a xóot ci géej lañu wax wante nag lenn nga mën a jële ci der boobu mu sànni ci géej gi fa gën a xeet sëñ Tuubaa ne ba mu koy def yàlla dong tax ak lislaam waaye xam nga ni kii lislaam du ko caaxaane de loolu war a tax képp ku tudd sëñ Tuubaa man mi am na benn bés Baara Mbuub ak Cheikh Lo ak Cheikh Bawol ñëw jóge ci sëñ Mbàkke mi di julli ñu toog mag wi xam nga ko bañ demee mu di ma laaj mu ne mag ñi dama def ab tijaan kada xoloon ma ne ko lu tax seytaane dafa am doon nun noo war a gën a silisi ci àdduna ku sëñ Tuubaa yi waru kenn ku ne da nga war da la war a ñëw waaye bul ñëwee kenn loolu liggéey si waaye boo nekkul du dof na war di wax ay njoox mi ñoo doom murit ay erreur la kon der boobu mu sànni ci géej war na doon bind boo xam ne doy na sëkk ci yoon sëñ Tuubaa du sàggane lislaam ba ko ñaareel fee ca njaareem mu romb ñuy julli mu dem julli ji ba ñëw laaj leen ñuy sekkat mu ne leen julli ngeen ñu déet mu ne teppi leen ñu teppit ba mu foom mu ngi leen jàpp ji julliwaat door ko commencé waat muy ñaar ñetteel bi lu mu bind ci julli tisbaar fii ne bu 1h30 jot na mi ngi yem tisbaar jant bi solo yem moo tax waxtu mat naa xam 1h30 fu mu jotee bu jant bi jengee rek tisbaar bi jot na ba 4h30 lépp a yem loolu maxtaarum tisbaar a ngoog maxtaarum takkusaan tisbaar daa dugg daruy tisbaar ànd ak maxtaarum takkusaan ba jant bi lang seen ñaari daruy ànd ba jant bi so tisbaar ak takkusaan boo ko yéenee fay ci jant bi so doo am tisbaar doo am takkusaan kon bu jant bi fu gisee fukki minute ak nangam gaawal jàpp julli woo tisbaar julli takkusaan aywa timis ci gën a gudd timis fu takkusaan timis jant so ba nga xam ne xadramata sala la ñuy wax waaye maxtaarum timis dem na ba gee waxtu wu ne ñaari jamono la am maxtaar la am ak daruri yi timis jooju bu daruri maxtaar mi jeexee géej daruri ji dugg na muy waxtu maxtaarum timis ñoom foofu daruri timis ànd ak maxtaarum géej ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj ñaar ñi dem juróom-benn waxtu foofu la maxtaarum géej yem seen ñaari daruri ànd ba jant fajar xar bu jant fajar xare nag boo julliwut tisbaar boo julliwut timis julliwoo géej da ngay fay waaye boo yéenee fay feek fajar da ngay am doo am julli timis fajar moo ci gën a yem fajar xare ba jant fenk foofu la suñu yem ab julli war a xam loolu sëñ Tuubaa nag na leen képp koo xam ne tisbaar bi jot na une heure jot na julli woo ñu julli ba nag mu laaj leen julli woo nga ne ko man de damaa julliwut mu ne ko da ngaa gëm ne julli am na mu ne ko ah kay waaye damaa julliwut rek kooku sëñ Tuubaa nee na bay daa jant bi def duut bu ne maa ngi julli nañ ko rey kooku nag sëñ Tuubaa nee na ci saxaar nañ ko suul nag ci sëgi julli ne ndax gëm na ni julli am na waaye bu ko saalihiine ak gilimaan ci jullee kooku daal bu jant bi dugg ba lay dugg nee na bu ne maa ngi julli nañ ko rey xadde dan la wax kooku jeexal na moom. est-ce que jërëjëf kontaan nañu bu baax jëpp ma gàttal ko mooy nee na ki ci topp mooy nee na julli woo loolu tey julli mu ne damaa gëmoon ni julli am na sëñ Tuubaa nañ ko yusta ba xaddal jiim tulloo ñetti fan bu ñetti fan yi matee sëg bu ne maa ngi julli it nañ ko rey xadd dañ ci géttan kooku kon nag sëñ Tuubaa di wax ànd kenn ci ñàkk julli loolu ñu wax waaw man de du ma ci sori rek sant bi mooy xewle ci lu mel ni bésu Cheikh Al Khadim ni mu ko bëggee woon yàlla sunu borom may ñu mbokk yi feeñ te mbokk yi bu ñu waxee nee naa ne sunuy xalifa teew nañu te bu xalifa teewee dafa naa ñu ndongo yi amatu luñ ci ñuy wax sëñ bàcc xalifa la Masamba Tamsir mi tamit turndoo sa maam di xalifa ci biir famille bi dafa naa ne bu ñu waxee rek tënkal nañ ñu ñëpp rek léegi mooy sant leen ñoom ndax xewle sa mbokk ñëw taxawu la jëmmal bés bi dafa naa loolu dara gën koo kawe te ñoom tamit ñaanal leen ñu gën fi yàgg rek te yéen ñëpp ñi ci jàpp tamit ngeen yàgg fee yàgg te xewal yeeg teraanga yeeg affaire bi yëpp ngeen ñëpp ñu bokk ko yéen te ni nga ko waxee wane lu baax yokk lu baax la yéen tamit loolu yàlla ba jox leen cër boobu yàlla na leen ci yàlla fay gën di fay mu nekk ngëneel abadan daayima jërëjëf. mën naa ni 25 ans ñuy ànd li ma ko xamal nag mooy li sunu kilifa gi wax rek bëgg yàlla
sopp yonante bi di sellal lii nag moo ma dese woon maanaam ma conclure ci moom waaw lii ma teg sama bët nii yàlla nga koy soog a dogal te li ko waral nekkoon bitim réew rek lii may seede ci moom ci bëgg Seydina Muhammad dama doon liggéey foo xam ni at mu ne mu fekk ma fa ñu ànd Médine at mu ne mu dagg paas ñëw ajandoo nañ ñetti yoon umra moom war na mët fukk wala lu weesu pour dëggal li ngay wax ñett yooyu daal laa ko xam jaamu yàlla bëgg Seydina Muhammad di sellal kii nag li tubaab naan la cerise sur le gâteau moom la ma bette nii jumaa ji jaruta commenté lii payam wax nga ko sànq fii la ak àllaaxira yal na ko yàlla defal yal na yàlla ñoddi fanam bu baax a baax a baax a baax a baax xale bu baax la nañu ku gërëmul sa xalab ku jëmu surtout sa mbokk ku wóor la loolu moo yoon woowu moom moo xàll lépp koo xam ne àjjuma ni ñu toogee nii noonu lañ daan toogee jàkkaarloo kaaba gi mu téye sama loxo ñaanal ma bu may ñëw di umra mënuma koo lim di ñëw Médine balaa may agsi réservé nañu néeg bi may nekk at fi ma war a nekk ak yi ma def yëpp moo ci moom la ko moo ko daan def dem ba ci bu ñu waree dog heure dog ca kaaba ga wetu foo xam ne fa lañ daan daje bërëb bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ daan dogee yooyu yëpp moom moo doon wax place bi at ñaan yi ba ci kaaba ga liñ koy wër at bërëb bu nekk ñaanukaay mu téye sama loxo taxawal fii ñu ñaanal la ba ci biir kaaba gi kon boo kii loolu laa xam ne bu ñu waxee tënk lislaam am na fu ñu ko jaarale ci teraanga googu tey bu waxee war naa yëkkati sama baat santee ko loolu seedeel leen ko loolu yéen ñi samay mbokk jërëjëf. man am ñoo ko féete mag saayir waaye nag dañ ne nit dina jiitu nekk mag ci saayir waaye nit nekk ndaw ci saayir nekk kilifaam ñun ñëpp ñu wëlbatiku def ko suñu kilifa donte ne nangul na ne ñun ay magam lañu lii may wax je pèse même xam naa ko bu baax a baax parce que saa su ne mi ngi yëkkati alalam di ko def ci mbokk gi di wax lu baax di ko def te gis nga maanaam islam jooju ñuy wax maanaam am na loo xam ne c'est prédestiné bu ñu fi gën a nekk tout tànk ay moroomam ak ñu ay magam ñëpp dañ on avait l'habitude di ko woowee sunna soosé ba tey moo ko topp di ma koy ñaanal ñu ngi koy ñaanal ñëpp ay magam mooy fan mu gudd ak wér yàlla buy cat dugg ci li muy liggéey waaw wax naa ko tey suba mu génne ay xéwal yoo xam ne mënu ko wax waaw te saa su ne ci lu la dëkk ñun ñëpp kenn ku ci ne dama leen ne am na loo xam ne bu ko làmmiñ mënoon a tudd tey jii kon mu wax lu ëpp lii waaye dafa am loo xam ne mënuma ca àgg parce que loolu yàlla xam na ko parce que Dieu est témoin de tout yàlla xam na lépp yàlla xam na man xam naa moom xam na li mu ko yéene xam na li ñu ko yéene ñëpp parce que kii ku ko yéenewul lu baax yaay sonn rek voilà ma dem parce que am na loo xam ne xol moo koy wax mais xel mënu ko làmmiñ mënu ko tudd. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ñu nuyu sunu baay Massamba Diop di ko sant bu baax a baax di nuyu sëñ Amadou Diop mais di ko sant bu baax a baax nga xam ne li mu def moom yàlla la ko defal te it moom sëñ Tuubaa li mu waxoon rek sëñ Tuubaa daanaka moom jullit ñëpp la waxal ndax nee na woon wajjahal jamihal muslimina turra lana aqilla fa nuk fa turra sunu borom na nga def mboolem jullit ñi ñu nekk suñu xarit ca nga fegal ñu lor nee na woon waaxrina bi xubbi kulli muslimi
yàlla na nga ñu xiir ci ñu sopp bépp jullit sëñ Tuubaa moom ñëpp la représenté maanaam nekkul murid rek moomuñu sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa international la neewoon na tamit wajaxal xuloo bana xalaat tawaadudi yow suñu borom na nga def suñu xol yi ñu am cofeel ñëpp bilaa tanaazuhin wala taxaasudi buñ noccante di xëccante dara te buñ iñaanante wala tadaaburin wala tabaaxudi buñ soxorante buñ fañante xataa nasiira muslimina xaashin ba nekk ay jullit yoo xam ne ñu torox lañu doon woo moom ñi na muxlisina saalihin nekk ay way gëm yoo xam ne ñu baax lañu doon dem na ba ci ba ne irham jamihal wara waaw nee na yaa malikal mulki yaa man jàll xam qawadin irham jamihal wara yaa hadi rodaa yàlla mi buur yi Sëñ Tuubaa di ko ñaan mu yërëm mbooleem jamihal wara nag mooy nit ak sànq leñ ak fas ak lépp rek lépp lu yàlla bind rek mi ñaan yàlla mu defal ñooñu yërmaane waaw li tamit nit ba ci sànq leñ daal lépp rek Sëñ Tuubaa mi ñaan yàlla yërmaane ci mu defal ñooñu yërmaane kon nag Sëñ Tuubaa moom jullit ñëpp ko moom waaw jullit ñëpp ko moom daal kiimaan na daal dem ba ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimoo wa abdallahi nekk mu nekk di liggéeyal yonte bi moo ko ñaan yàlla waaw raama sàkku na kan moo sàkku rasulullahi moo sàkku fu mu sàkkoo min ilahi ci sama borom la sàkkoo lu mu fa sàkku kaw ni xadimoo wa abdallahi nekk ma nekk di ko liggéeyal yonte moo ko ñaan boromam dana ba ne tamit raamal kitaabu kaw nuhoo mahi alxuraan moo sàkku ànd ak man raama sàkku alkitaabu alxuraan lu mu sàkku kaw nii nekk gi ma nekk kaw nii sama nekk maawo di ànd ak moom waaw kiimaan daal sant na yàlla bu baax a baax daal jërëjëf alhamdulilah. ñu nuyu sunu waajur yi fi toog di sëriñ Alxaaji Masamba Diop di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal sunu borom yokk ko dëgëral te yokk ko wér te gën ko fee yàggal bi jaay Seexul Xadim di nuyu sëriñ Amadou Diop mi nga xam ne lii sababu jotaay bi ci moom la bàyyi ko ndax makkaan mii nga xam ne li ñu mën a njort ci njort lu rafet muy makkaan la moo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ci lool ndax Sëriñ Tuubaa niwaa na xasida bu mu bind ba mu jeex te ñaanu fa jàkka xasida bu mu bind rek ñaan na ko fa fonkoon na ko lool it rawatina nag jàkka joo xam ne koo ko ne jàkk xam ne borom yéene la ko jëfee ndax boo ko xooloon tey dugg fi da ngay defe ne mbooloo doon dajale seen alal di ko ci def te ba mu koy def it siiwalu ko ba muy tax xeer yu kenn yëgu ko nun ñi amuñ ci lu dégg ne tabax na ko rek kon lu ko waay jege-jege rek soo ko rombul mu di ko jëf mënoo yëg ne mi ngi koy def loolu nag yéene ju sell la joo xam ne day tegtale ne suñu borom subhaanahu wa taala doo nga tax loolu it te itam boobu ba tey mi ngi ciy sonn ndax saa su ñëwee seen nit ñi julli bu gisee kenn ku toog ci naaj wi dina am yërmande ci moom ba loola sabab yàggul dara moo doon yokkaat noonu ci kaw ngir bëgg rek yëf yi gën a xéewale gën a baax ñuy julli si ñëpp seen xel gën a dal waaye mu mel ni loolu mu ci doon wut suñu borom defal na ko ci tawféex ci barke Sëriñ Tuubaa ndax li may wax yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doo nga tax ma di ko wax jàkka ji bi ñu ko tàmbalee ba léegi ndax ni léeg-léeg nga gis jàkka ju ñu def ci koñ nit ñi di julli si waaye am ñuy wax wala am ñuy wax loo xam ne du looy war a mën a dégg wala am ñuy jàpp ñuy bàyyi waaye yàlla xam na ne koñ bii ñëpp dañoo takkatoo nekk wenn say jàppi seen jàkka jàppi jumaa joo xam ne ñoom ñoo ko defaral seen bopp loolu moom mën naa ko wax nii te bu ma ko waxee dina doy sëkk seede te soo ko gisee pas-pas bi ci nit ñi am rek nga xam ne jàkk juñ bëggal seen bopp la ndax ci lislaam day jàngale bay wax ne ku imposé nit ñi ngir ñu jiite la sib nañ sa jiite waaye suñu Amadou imposé wul kenn dafa ñëw def te it li tax yàlla gën koo dimbali ginnaaw bu ko defee ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi bi mu ko defee ba noppi da koo bàyyi ci loxob ay mbokkam nga doy ko ci sëkk ndax sëriñ Cheikh Jigal mi moo yor jàkka ji alaaji mii nga xam ne li ma ko wax ne ko alxuraan ji la yàlla may boo demoon ba Makkatul Mukarram di ko tari jërul ngay ragal ndax ñooñu gënuñu laa wér alxuraan loolee la ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal organisation yi am ci jàngale alxuraan yëpp fañ ko yóbbu mooy fa nga xam ne mën naa bañ a feeñ ci bitti waaye bu taxawul foofa am mën naa am lu yàqu lu bëree bëri loo xam ne ci bitti loolu moom suñu borom defal na ko moom mii kon loolu it tawféex la nun it seex it jox ñu cërub ñuy ñëw di jéem a nab yi ak di jéem a wax kàddu yoo xam ne dañuy ñaan suñu borom yàlla dañuy defal tawféex yi muy am jub
te mu ñuy musal waxtu ne ci ay rëcc-rëcc di ñaan daal yéene ji mu am ba tax mu def taxawal lii yàlla na ko suñu borom defal tawféexi àddina ak tawféexi àllaaxira ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi nuyu Cheikh mi di ko sant di nuyu imam di ko sant di nuyu mbokki Serigne Amadou yi nga xam ne tey ñoo teew seede jëf ju rafet ji ndax ku sañoon ku nekk looy jàkkaarloo di ko gis sa mbokk di ko jëf soo sañoon àddina bépp di ko rafetlu kon nag jëf ji rafet na yàlla na ci yàlla bég yàlla na rafet ci kanam suñu borom yàlla na ci Sëriñ Tuubaa bég yàlla na rafet ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam te la wax ne ñun ñi nga xam ne dañoo fi nekk suñu xol sedd na suñu xel dal na am nañu mbég it mbég mu wér a wér moo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala doo nga leen koy seede ndax mooy yër xolub jàmm bu nekk di ñaan suñu borom lii nga def yàlla suñu borom may la maqaama ak wërsëg bu gën a yaatu ndax xam nañ ne am na yéene yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi sa kanam sa borom mot lil la sa yéene yooyu yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi di sant yi suñu waajur yi toog di Baye Assane mi moom itam wax dëgg yàlla dañuy may yitte ba mel ni ñoo ko mag loola it ci ak mbaaxam la ak woyafam ak amuk taalibeem loolu ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ñaanal moom sa borom may ko wér aku dëgër kii nga xam ne Cheikh maa ngi ñaan Baye Mass ak sëñ Elimane mi sëñ Cheikh ñu ñaanal ko ndax ci yëfi jàmbur la doon yëngu yàlla di ko suturaal ba mu wut yëfi boppam yëfi bopp nag boo ko wutee moo tax bi mu ñëwee ci màggal gi mu ne bu ma soñoon bala maa feeñal kenn feeñal li gën a jege ci man ndax aqrabu awlaa ma fekk dañu doon waxtaan ba tudd li ndax ñëkkoon dafee ñëw daaw waaye booba mi ngi doon liggéey ci beneen télé boo xam ne doonagul woon alali boppam bi ñu ko waxee ba ñu yàlla dogal ñu tudd ko mu ne ma loolu day ci laay gën a sawar sax ci taxaw ci jumaa ji def reportage wala may dem ci yeneen kër yi ndax looloo ma gën a jege loolooy sababu mu daal di ñëw fii yàlla defal ko tawféex bi mu ñëwee suñu Amadou ubbil ko yaatal ko comme ni ko séenoo muy këru tiraanga moom it bi mu ñëwee mu fekk fi loolu kon dañuy ñaan suñu waajur yi fi toog ak kilifa yi toog yëpp ñu ñaanal ko ci télé bi ñaanuk baatin jàppale ko saayir ndax yaakaar na ci bokk yi ko gën a jege yaakaar na ci it umma islam yëpp ñu jàppale ko ci te yaakaar naa ne tawféex jooju mu ci séenu muy sëñ Cheikh Taalif mi aouzu billahi min ashaytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bokki julli di ñoo ngi leen di nuyu di kenn ku nekk tam ak santam xam naa ne sax kàddu gi daanaka moom jur woon may wax ndax kii toog tey nun kër gi ñu bokk népp muy diggante Xarañ ak Kër Muxtaar Diop gi nga xam ne moo ñu boole ci si Alaaji Masamba Diop bu waxee rek waxaale woon na ñëpp rawatina imaam wax bàyyi li muy wax kon wax ji dama koy def wax ju gàtt rek ndax xayril kàllaam maa qalla wa dalla ca mel ni nii yeneen yitte ngeen dab xanaa dolli sant bu baax a baax rek leen xamal ne di sëñ bi wax ci Ahmadou Diop ci bëggum bëgg lislaam ak diine ak bëggum mbokk man mën naa ko firndeel ndax yàlla dafa dogal ñu war a ubbi jumaa ji aji su koy mii laa jëkk miinanti gën a miinante lan ci moom mu wax ma pour ma ñëw fekke ci ubbite jumaa ji yàlla dogal bis bi ma ñëwee ñu ci alxames ji ajji bi ñu ko ubbi am ci mbokk mu ci gaañu ba mu ñu ma caa ñëw yàlla dogal ci demoon boori ki nga waxtaan ak moom ci ni ngeen def ci jumaa ji ma dem ba koor ga dellusiwaat ci déwén sa jumaa ji taxut mu dox ma dikk fekk ko fii nuyoon teeg moom nuyoon teeg ne ko man sa mbokk laa di sa ñu bokk benn maam di sa doomi Baye Touba Diop waxtaan ak moom ne ko daaw bi ñu ubbi jumaa ji dama fekkoon ma waroon koo fekke amaan mbokk mu wér di mu faatu mun ma cee ñëw waaw waaye damay laaj ba xam jumaa ji lan moo ko tee dox daaw ba ren mun na ma boo am gunoon borom mi ngi soog a ñëw wala esim na la ma wax ne ma yow sama xalifa yaay sama représentant yaa fi dem lépp fii teg naa ko sa loxo yow laa def nga nekk imam bi ma ne ko waaw loolu day dëgg la xëy na kon doy nga ma waaye nit ki ba ma doyee may itam bàyyi dinaa la seetal ñoo xam ne ñoo koy bokk nekk ci boobaa dana ma sëkk mu ne man daal yow xëyooy seet waaye man yow doy nga ma ne ko waaw baax na waaye itam nit ki bu la doyee loolu sa bopp doy